sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames fukki fan ak ñaar ci safarul xayri muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na. li ci gën a taamu mooy ku ca daloo. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi yow yàlla na nga bëri sama alal ak sama njaboot, yàlla nag ma defal barke ci li nga may jox. allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fii ma aataytani. allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fii ma aataytani. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a lott ci nit ñi mooy ki lott ci ñaan yàlla. ki gën a nay ci nit ñi mooy ki nay ci nuyoo. xadis bi Abu Yaala ak Ibnu Xibbaan nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajasu nnaasi man ajasa an idduaa wa abgalu nnaasi man baxila bissalaam. axrajahu Abu Yaala wa Ibnu Xibbaan. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h38 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. gee 20h46 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ji ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. di so 19h31 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.